asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaarawaat baax jox seen wàccuwaay seen mbokk seen taalibe Cheikh Waalo borom Kéemaan Waalo te tamit mu ñëwaat ak yéen ci bayra mbooloo mu waaye nag ci jëm ci place wala bërëb wala nga woote dara bëgg nañ ñu wuy si la baax na ci politiciens yi nag nga woote mitin mbooloo mépp ñëw pare day wëlbatiwaat seen xel ñu ànd ak yow incha allahu taala muy jama sasa xala xasas moom ngay bind def ci rijal nisha comme ni mu ko bindee nii 25 fois ngay bind baat bi def ko rijal nisha ba mat nga def saa nga jël saafara si nga def ko ci butéel def si kembu gerte ak suuna ak bësi ak xorom ak ñebbe bu si nekk ñetti doom nga cay def ci biir butéel bi ñetti doomi gerte ñetti doomi suuna ñetti doomi bësi ñetti doomi ñebbe ñetti doomi xorom ak pepp saajo ku am pepp saajo dafa jafe nag ko mën a am tamit ñetti pepp ci biir képp koo xam def nga lii ci butéel saafara def ko ci bërëb ba nga nekk bëgg nit ñi fekk la fa moo xam ngay jaay magasin moo xam place moo xam lu mën a doon incha allahu taala nii leen la fekk ba nga doyal sëkk ci kàttanu suñu borom waaw loolu moom lii moom ñoo leen ko baaxee lool sax lu yéeme ci moom mbirum bayra mbooloo la ñoo leen ko baaxee ci kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf ñu ngi leen di siyaar bu baax di kontaan ci abonné yi kontaan ci commentaire yi bu baax di ñaan yàlla suñu borom soppi xol yeeg xel yeeg yëpp rek defar réew mi ci kàttanu suñu borom jërë ngeen jëf.